xalmo ko namugo tun keke mugo xaw a senti xayde ñani kuna seranti anta tunta diga nuku amu na xare yo ati seranti ko ke duna lagare ati yo aga day nek borom ki awe aga ñana ko yenga aga day nek borom ki way ako londi ako fe fanga tigidi day am ba bare rafle ati ko duna lagare sur gadi gam kebe kono ko anga ba ko yahru anani huyi magay me nani hunti maka ko nani ko inay ramulundi anani ko am ba ko inani ko kurinte fetunte yo alay kenya to aha dafa am ko fi latte mo dafa am belati ko mudib jamono liñuy wax nit ñi dañuy solo ba pare melni comme ku rafle dañuy am ba pare melni comme ku rafle lolu lay la ciirign bi am melni comme ku ñak donc mu ne lolu lay la ciirign bi mu laye ñu bir fofu sikiraam gumu na hokko na di kay mu ne aha ramari ciirign bi neena lolu de tere tere borom tere amna luñ ci wax la ta sax lolu di ñew ku yara kasiya tu ariar pe patanta pe tunto dañu ne nak ñi nga xam tane ñom ñoo wara solo te bo ba ñu rafle faren na di ad aga ñi ngi waxati ñaga fa be ñaan ñaan ada ko yenen tibi dal di wax ne lolu bu fekkon na ci jamonum la xewé lam ci wara wax wax nako ke ñaan yi de ki lolu waral tay solo ci mu'min ñaga na nga kep ku nek fu kay mu'min nga am nga na bu kan kandi bo gene ci sa keur man nga ñaage ba ngay delu wat am na kaso ñu ci kaso nga ne de man ni lutax am na ho nya wala aga kabam ma am nga ñaago ci kay am na kaso ñu ta man nga nari li ngay gis ci mbedd mi lol mo lol yeb lu ñu téré la ba ngay tecc ci beut ba ni ngay delu ci ta bir keur ci kaso nga nekkon baaw yi xare nga ñu ko be yi ngon nga xawa akal ñu ta aswa kella nga ndax bepp balap ci yaramu jigen fo nga xam tane bu ko gor xolé wala ci bëgg te yow nga war ka mur jigen yaangi def lolu diko won ci mbedd mi gratuit ñu combo ñu bagandi ñoo ngi gene sen wéni ya ta ko sen nugu ya ta ko lu ñi bagandi ñoo ngi gene sen yaram yi xéssi diko woné ya ho kay menga ñoo ngi jël ay grafate ki mes diko def ñuy ko yok ci sen karaw yi naw fi karan karo ay ko ngo nga yak kala so xalla nga jele ko ci sen poje ak sen kharkhari ba ci souf lepp nek ci biti aga akaman ti ñaan ya xare ga na yi xalli ni aga mi hatin chukuri te fek lolu doñ ko téré bu fekke ne jigen buy julli dafa wara man dafa wara sollu jot a de gare mbana xaw ñi xellam ara yeso loxoy dal fi ni ñom ñoo wara feñ ak kharkharu kanam gi ke ñaan jeng ki mu'minu ci la kaso ñaan mari be xey ci mu'minu de lolu wara nak mu ne mu'mini nak lay waxal de mu'mini yeb gañu gemi yeb ñongi ci kasso waxu nak ñu gëmul de xadi mako mako way ala kulli halin anta kishini do ci muccu de wa ke ona duna ya o gara wax ci dajal ci bako de aduna ya haw gad ling mu ne aha li yeb day bokku ci mashiur dajal bimu don wax ci adunam lañ ne ci jamonom lañ nek ni ha chay gana la di burun tu indi kunna raga dan hon tay way ba legi manam sex yek affaire yi soxna yi di def tay bo la de borom xam xam yi boni gañi bëgg daganal lu haram lolou ya xalu ngay xatom bagani ni kum bané hété jigéni liñu manam du tayam ke li jigéni di woné sen ciri rek du lol kessé dé ya xala gana inshallah yi hari ko po xon té ñadi hal faata ci lem ma ya gaba ngana ak yi mem ay magam ko aha mu né jigéne bu féké né sax da nga nek ci sa bir nek nga tuju fofu ngay jang ngay julli du yoon sax ngay jang faatiha yow sax nga koy dégg ci kaw baaw xandi ki ne ashhadu an la ilaha illallah anta diba ya xala dum xandi ki ni ba wa légui noddu du dañu né ashhadu an la ilaha illallah ndax jigen masna noddu ndax indi jigen du noddu ko haga xawu ge xal di o do xal ne mu rewutu ñun ñoo ngi ni bu ñu julli ci geeb bi legi dañu jang ci kaw ñep deg ala ci ne kom fashion ci ñal ci lem mañ ana way mom jigen bi mu fekke dafa nek ci bir nega mu teju du yoon mu wara jang ci kaw ñu koy jox ko ni a xay mu ne li yep wax nañ ko bind nañ ko ya xare ne nga taxu tele nga jigen nga ne yo da ngay dem tok ci tele ba ana ma ga ñeti nga muru ba pare ba jot ana tu solom kawandi ngay tok nga ne da ngay warate sen jigen nge twal ci je gulu hare akwa ñu meda hana ñu ne lolu bala nga war nit ñi waral sa bop ndax li nga wax dafa haram sa bat ga waru jog ci kaw te lolu du jeex fi ci nga haram ci ñan te ndax sa bat sa bop dafa haram du ñu meda yi me kon ni ma wala xare ga ashhadu an la ilaha illallah kun mi shida ga ga ngun ni lolu firnel biñ jam aduna wërngal kep kan mo ma sa gis jigen taxaw di wax ashhadu an la ilaha illallah ci ja ka ñu biko deg wala faale njaabi ya xare xani haram mu ci ñan wala bu jikri illahi hala gna gal dañ ñu ko te yentibi sallallahu alayhi wasallam neena
manam batu jigen dafa haram walaw bi zikrillah même bu fekke nax dafay sikkar sax diko yëkëti ci kaw ñepp di dégg dafa haram ya arati bi hatem bagani am ba ni ya arati bi xal ñu xaf bagani ka jalika aha du tégen ki jigen gi li ñuy sék mo xam dañuy sikkar mo xam dañuy warate dafa haram xaleen ki moy legi ya xare nga yaxiy guul ya jigen boy setlu tay jigeni ñaari jëkkeer lañu am tefek ya xare nga yaxiy guul ya jigeni dañuy sey ci ak ñaari jëkkeer ak guul le ah bu leer nañ aña xel nga maga yow am nga sa jabar yow ya xanga taxay akoti la ka wax hay ah yugo tana ya anna an la gagna secrétaire yugo tana da aha nga am sa jabar mu don secrétaire wala muy liggey ak benen patron fenen anay ken ci gërte ken aga kébé wuri ana ken ñakken kamma fék patron bi muy liggéel sa jabar joji nek boyu patron bobu mom mo gëna rafet jabaru patron bi akken kha akken bi aga goñe aga ni xari ket ci na kamma té fék tamit patron bi muy liggéel mom mi tamit patron bobu mo la gëna rafet yow é ba añakken nga maga ana nga ñay go maga aga goñe ni gëli su baba midi yow sa jabar la mu joggé ci yow mu dem ci benen waji benen goor muy liggéel koku ba midi anak ne len rana hine ma senkel bu ngone bu defé pause ba paré mu delouat nek fofu di ko liguel ba 5h ay xanga ma ka akandi te fek mom wa joju muy patron sa jabar amna jabaram kërëm amna wañ ah set nga wakati yo goy me leg le sax ya xare kentar yi kinci nga na dine ki golle nga bo ma jigen gi du wacc ñew añu dafa ni non ñun tay dañu bari liguel on de ken ko hokko no ken di ah te lolou fi ken du wax dara ci lolou ya xini yu guuy de on taw ko no ken di jigen muy seek ñaari jeuker ken waxul dara ci lolou ken fo ñaña kan wuro nga ta ki ya ki ga woni aha waaw waaw parce que yow sa jabar gudi nga ko mom rek way bu beccé dé patron bé moko mom ah ba andaw waaw waaw waxa ay ma na la auto no ngon ni leg lay sax mo and ak mom ci auto bi mu ñew indi ko ba ci buntu keur mu déposer ko mo ko dina dem yoonam kana ko re ko nana na ci patron nana ko biida leg lay jigen di buy wacc mu indal ak ben cadeau bu reuy mu ne ki re sama patron mako jëndal man nga ki ni may lu tax patron bi cadeau bo joxoko ndey mom joxoko ko ni ñu wax ni de akay deug